loolu moo waral suufu càmbeen boo xoolee càmbeen moo xaw a ëpp jaaxa suuf te jaaxa moo ko jox suuf. waaye moo ñu jox suuf daay nga tàgg ba dugg ci suufu jàmbur muy suufu jaaxa ñu jox ñu suuf sax ah kay alhamdulilah. waaw li mbokk mi wax nii ak mbokkoo ñu war ko nemmeeku war a suuxat li nga xam ne moom la ñu doon ci mag ñi yonent bi sallallahu alayhi dafay wax ne ta'allamu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arhamakum yéen dafa ni sallallahu alayhi wa sallam xamul leen ci seenu askan lu ngeen mën a jot ci seenu mbokk waaw xamul leen ci seenu askan lu ngeen mën a jokkee seenu mbokk dañu xam ne ñu lay nuyu moom ña bokk nekk fa dem doon sàttal ci école ba école primaire ba école 1 defe naa directeur baa ngi nii tey Paa Ibrahima Samb waaw kër ci sa gars yi la bokkoon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaw yonent bi sallallahu alayhi moo wax loolu moo wax ne jokku leen maanaam xam leen ci seenu askan lu ngeen mën a jokkee seenu mbokk waaw moom la ne Abu Hurayra ba muy sarxa hadith bi dafa wax ne maanaam ci ñan lañ koy xam loo ay min asmaa'i abaa'ikum mooy turu baay yi waajdaadikum ak turu maam yi fexe ba am turu maam yi comme ni ko mbokk yi doon defee kon léegi lii ñun ñu ngi ciy xuus di ko def léegi santaane Yonent bi sallallahu alayhi di fexe leen ba xam lu seeni baay seeni tur fexe ba xam lu seeni maam seeni tur ndax ngeen mën cee jokk seen mbokk ok yemul foofu waaye wa saa'ira aqaaribikum ak mboolem ñi nga xamante ni ay jege ñaare lañ yoo xam ne jege na leen da ngeen war a jéem a xam lu diggante booba ba man koo jokkoo waaw borom bi tabaaraka wa taala ci suuratu Al Imraan dafa wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu daa ciy teg ab digle waaw digle ban mooy lan واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم لمتدك فأصبحتم بنعمته إخوانا sunu borom dafa ni jàpp leen ci buumu yàlla bi waaw buum gi nag mooy islam bi ñu boole jàpp leen ci te bu leen tàqale ko waaw moo ne nag yéen bi ngeen fi nee cëpp da ngeen a nekk ay noon waaw ay noon kenn xamul kenn ku nekk ci sa bopp waaye yàlla ni man sama xéewalu bopp ma xéewale leen ba ngeen mujj tàppoo bi ngeen nekkee ay mbokk ba tàppoo ci ngeen mujj nekk nag doon nag ay mbokk baat boobu la yàlla daa nekk waaw ngeen mujj nekk ay mbokk kon dafay mel ni koo doon mbokkam rek safaan ba lay doon te muy boo muy noonam ngay doon kon loolay waral mbokk yi ñu koy gëstu saa su nekk te di ko toppatoo saa su nekk te di ci sonn nag saa su nekk ndax ci alxuraan mbokk rek ngay gis mu génn àdduna imam Mor jóg na ñu ngi ko ñëwaat micro bi ci wàllu miraas ñu noppi di ko déglu mi ngi noonu waaye mbokk rek ngay gis mu génn àdduna ñu àndi bokkam yëpp jël lim am lépp séddale leen ko toog waaw muy digle suñu borom taxaw la kenn sañ ci dara am kenn amu ci sañ-sañ waaw li lay wax kenn amu ci sañ-sañ mooy maanaam ki nga gën a yéene da ngeen di daje ci miraas nga xañ ko te fekk nga yéene ko lool waaw xanaa kenn du jéem a xañ sa yaay way bi kenn du ko jéem a xañ te da ngeen daje ci miraas nga xañ ko waaw yaakaar naa ne nit bu génnee àdduna bàyyiwul doom yaay am na cër yaay mën na doon ba doon sulus waaw yaay mën na doon ba doon sulus waaw waaye jenn doom lay ñëw ni cëpp rek xañ ko loolu lépp yóbbu ko ba ci sulus loo xanaa kenn du jéem a xañ sa yaay waaw te mi ngi noonu waaw waaye nag kenn mënu ko génnee ba mu set sëñ Mor yi ñu wax nii dañ ne moo ñu ci gën a kii waaw kenn du ko génnee ba mu set
waaw boo demee ci nañ mu ni nga Tawfaqul Munir bu Cheikh Seydi El Hadji Malick wax na ko dafa am ñoo xam ne kenn du leen génnee ba di set defe naa ni nday la ak baay nday la ak baay ak borom kër ak soxna ak doom bu góor ak bu jigéen mu ne wa zaaka kal aabaai ummahaatin zawjayni wal baniina wal banaati waaw mag ñi ñoom loolu lañ ko dégg mu yomb lool wa zaaka kal aabaai ummahaatin zawjayni wal baniina wal banaati ñu jeex ñooñu kenn mënu leen a génnee ba di set waaye nag mën ngeen leen a wàññi ñooñu war a am fu nga wàññi leen ba mu doon sëb mi ngi noonu waaw wala kii war a doon robon nga wàññi ko ba mu war a doon nis nga wàññi ko ba mu doon robon lu mel ni jëkkër mi ngi noonu waaw kon loolu mbokk rek moo ko mën kon ñun Cheikh Mouhamed dal nañu sas waaw dal nañu sas te mooy ñun ñoo war a ñemeekuwaat mbokk gi ñi ñoo war a taxawwaat mbokk gi niñ ko waxee ñun ñoo war a yore groupe bi waaw groupe bi nag moom moo jógee naa ci jëlaat beneen pexe ndax seetlu naa ni groupe bi ku ci raw dara ku ne jox nañ la kàddu waaw ba mu des ñiy déglu ñiy déglu moom ngeen dafa leen kàddu waaye man bu ma jógee bokk ci ñooñu bu defee buñ dajee te kenn du ma jox kàddu comme law dañu mi ngi bëgg a jeex bu jeexee ñu bañ a yëkkatiwaat benn téere ñu bañ a yëkkatiwaat benn téere ndax bu ñu dajewaatee ci beneen daje ñu bañ a jox kàddu beneen bi ci des li muy wax ni ñun ñoo war a téye li ñoo ko war a suuxat kenn ku nekk li nga yor yaa koy couleur ba ku ko gis bëgg ko waaye yaa koy sàggane ba ku ko gis bàyyi la ko waaw dafa am benn page benn commerçant bu dëkkoon Saam wax nañ ni mu ñëw Madina di jaay ay kol yi jigéen ñi kolo waaw te buñ ko koloo mu rafet lool te ñenn ñoom duñ ca jaari te Alxuraan sant leen ko waaw yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna loolu Alxuraan wax de waaw xam nga dañuy wax sax ne bu sa Boroom taala yamoon ci qul li azwaajika nga man ñi am nañu see génn waaw bu ñu woon wa banaatika nga ñu ni am nañu see génn waaw wa nisaa'il mu'miniin moom dootul ñaar génne kenn loola tax jigéen ñëpp suñu Boroom taala moo wax ci suuratul Ahzaab ne nañuy muuru waaw nañuy muuru. al-ibratu bi umumi lafzi. al-ibra bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab loolu la sëñ Mouhamed Lamine wax waaw mi ngi noonu kon ñëpp la lamb waaye amul ñu ko jëmale ci ñoom loolu la wax bu fekkee dégg naa li wax bu baax bu ñu ko tekkee mooy wax ci ñëpp a ci am wàll waaye amul ñu ko jëmale naan ñii la wala ñii la dañoo ne commerçant bi dafa ñëw Madina di jaay ay kol yor couleur bu nekk am na col yu weex am na col yu rouge am na col yoo xam ne dañoo bleu am na col yu ñuul mu ñëw biir Madina jaay ba noppi ñu jënd col yëpp bàyyi fa col yu ñuul yi kenn laalu ko te col yu ñuul yi bu jëndoon ci lu bari loolu xaw koo metti tuuti ndax daf daan ñëw jaay ba jeexal tey nag bàyyi nañ ko fi col yu ñuul yi mu wàññeeku wala ñu bisaab dañoo xam ne bi mu doxee ba dajeeg Rabia moo Amir bi mu dajeeg moom tey gënoon ko miine ci daaneer yi mu laaj ko maa bi lan moo ne ci yow lu xew looy soppi kanam mu xamal ko ni ko man de damaa ñëw doon commerce mais sama col yëpp jeex na waaye nag col yi ñuul yaa ngi nii mu ni ko taxaw bul ñibbi saa mu taxaw mu jox ko ay bëy ni ko demal dellu ca marché ba waaw mu jox ko ay bëy ni ko boo demee taxawal ca digg marché ba rek nga wax bëy ci mu ne waxal ma dégg mu ne qul lil malihati bil ximaari l aswadi maa saa fa'alti bi naatiki muta'abbidi xat xammara li salaati thiyaabahu xataa waqafti lahu bi baabil masjidi ruddi ilayhi salaatahu wa siyaamahu laa taqtulihi bi haqqi diini muhammadi di wax ba bëy dañu ko dellu ca marché ba mu dem taxaw commencé waaw commencé waaw ne qul lil malihati bil ximaari aswadi maanaam laajal ma jonga ma ji xam nga nakira la waxul kenn laajal ma jonga ma ji nga xam ne dafa muuroo kol bu ñuul gi lu mu seq jaamu kat yàlla bi nga xam ne mës na génn ca biir jàkka ja moom de
ba mu ci jógee wagaas ay loxo mu bama ki tànk ki tubayam dugg ca jàkka ja yàgg nañu woon bu génn yaa ko génnee tey foo jaar ak moom waxu la kenn kat foo jaar ak moom yow mi muuroo kol gu ñuul bi woo maa ngi yow de waru kol gu ñuul bi foo jaar ak moom waaw léegi dimbali ko nag del bàyyi ko mu dem julli ci bàyyi ko mu dellu ci jullee ma koor ga mu nekk woon léegi bàyyi na julli ko bàyyi na koor ga ni te boo bàyyiwul li ngay def nag ci rey ko ngay dugg kon laa taqtuluuhu bi haqqi diini Muhammad maa ngi lay ñaan ci diine Muhammad rek bu ko rey bu ko defee jigéen ñi ko waroon ñëpp di dégg kàddoom kenn ku nekk jóg ni man maay doon tilkal mariha maay dem jëndi kol bu ñuul ndax ma nekk kooku kenn ku nekk leen jënd mu daal di jeexal daal di leen yibbi kon ndeke moom li mu yoroon dañ ko couleural ba ñëpp xéemeen ko waaw waaye nag mënoon na koo sàggane ba ñu bàyyi ko fa waaw donte sàggane wu ko woon sax romboon nañ ko fa waaye ba borom bëy tey ñëwee rek ca loolu la daal di sukkandiku ba tax ñu mujj jënd kolam bi yëpp waaw xam naa fi ñuy daanee la nag jox imam Ahmad mu waxtaan mooy dañuy wax ne genn góor dafa mas a toog ak benn doomam am benn feebar bu fa daal mu bëgg mu wér mu dem ci genn kilifa ni ko feebar sàngam daf maa dal ma bëgg mu wér sëñ bi defal ko comme ni sëñ Mor ñoom di def ba noppi ni ko demal boo demee xar mi gën a baax ci sa gétt nga rey ko def ko ñetti saam waaw def ko ñetti saam sarax ko ñetti dof ñetti saam bu koy saam sarax ko ñetti dof ah góor gi wax nañ ñu ñëw daal di doon ci demale bi xaar mooy koy gën a baax mooy indi ko ñu rey ko def ko ñetti saam mu jël benn saam bi di ko demal joxal ma ko benn wol ma benn dof waaw moo dem nee na waa ji yàggul dara mu womat kenn indi ah mu ko góor gi kii xam naa ko kii dara jot mu ko xasee bàyyi kii dof la mu ne ko dof la ma kaa fekk ci biir mbooloo ñëpp di waxtaan mu tëdd fay nelaw loolu bàyyi bi nga wax nga ne kii la dof la daal di jël benn saam ba jox ko mu des ñaari saam mu ne ko dama indi keneen mu demaat tuuti soriwul indiwaat keneen waaw góor gi kii te xam naa ko mu ne ko dof la da bay ba jox ko bi ci des kon lu ma def dof nag dama koo fekk ñaari nit taxaw di waxtaan mu dem ba jur leen ñu noppi mu dem taxaw ca ñoom moo tax ne dof la moom ma andi mu jox ko beneen saam nga ñetteelu saam bi nag mu dem wëri dem ñëwaat bàyyi mu ne ko dangaa gisul dof mu ne ko koy gis naa ko mu ne kanam ko yow nga lu ma def dof mu ne ko ñun li ñu sonne ci alal ji ci kër gi saxar mi nit ci sonne tey nga bëgg ko waaye ci sunu kam séddale ko jox ko ay jàmbur ñu dem ñun ñu lay xool waaye doon daa wax dëgg mooy métier yi ñuy génnee di ko def ci lu mel nii dañuy wax ne képp koo xam ne la nga am yéene woo ko say bopp waaye yaa góor boobu yéene yàq kon li nga xam ne moom la ñuy dajale te góor gi doon ko wax léegi li nga xam ne moom la ñuy dajale muy gisee ci kaw ak fii ak bu nekk yooyu war la te képp ku ko deful it yàlla loolu yéene bokk àtte te mooy li nga fi mu ko ñaqe ñu gise ko waaye joxe ko foofu te buñ ko joxee feneen li ngi noonu beneen bi ci des mooy ànd gi booloo gi ànd gi sëñ Lamine Gueye bu Faas moo ñu yaroon moom la ñu jàng dafa am lu ñu nettali woon dafa waxoon ni benn jigéen dafa yor doomam toog ba mu yàgg doom ji seen benn waay buy waax di ñëw mu laat ñu ko yaay kee kana waaw doom ji toll ci wax te yaay kee kana nee na mu ne ko keele mooy am ponkal waxambaane nga deme nee na mu ne ko yaay kon de waxambaane xanaa mu mën ñëpp mu ne ko déedéet waxambaane wee am na ku ko man mu laaj ko ku ko man mu ne ko xanaa waxambaane wu toll ci diggu dooleem mu ne xale bu jigéen bu toll ci diggu ñundam moo ko man waaw bu ñu wéetee rek mu def loo ko lu ñëwul a def fenn ay noonu waaw
mu ne kon de xanaa yaay xale bu jigéen bu toll ci digg lëndëm xanaa kon moo war a mën ñëpp moom mu ne ko ah kay mënul ñëpp am na ku ko man ku ko man mu ne ko xanaa xale bu ndaw xale yu bébé waaw xale buy nàmp ni ko waaw ko bu ko jàppee ba bàyyi ko rek nga gis ngeen baal ma ci misaal mi ay weenam sëgg te sëggul woon kat waaye bu ko bàyyee ay weenam sëgg ngir noonu bu ko nàmpee ba bàyyi rek ay weenam sëgg mu ne waa kon de xanaa xale bu ndaw moo mën lépp ko mu ne déedéet moo fi am na ku ko mën yaay kanam mu ni ko neew waaw xale lu mu lakkale lu mu namp bu neew ñëwee mu tàqali ko lépp lu mu doon def mu ni ko neew nag kon moo mën lépp ko ne déedéet neew it am na lu ko mën neew ay bokk waaw ay soxla bu tee faju soxla bu tee faju waaw soxla bu tee faju moo mën neew di am soxla bu tee faju xew rek xoole rek jéem a fajal soxla bu tee faju moo man neew mu ni ko kon soxla bu tee faju moom mooy li man lépp mu ni ko nag soxla bu tee faju nag la lenn man te loolu lenn mënu ko mooy ay bokk yu lu ñu bëgg te bokk jàppante mooy lu leen di yàlla na sa borom taala jàpp lépp lu ñu somb daan ñi jéglu kàddu yi bu baax xam naa waxtaan boo xamante ni léegi nii lañ ne la yàlla def nga ni dañ ko def xam naa dañuy taxaw rek jàpp lambatu rek léeg-léeg mu dal léeg-léeg mu romb nii waaye li ci gën a daal nañ jàpp ni jàpp na bu yàlla lu baax xam lay li romb nag ñu ko jéggal te xam ne matalik doomu aadama la lépp lu ci leer jàpp na bu yàlla lu baax xam lay lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk xala ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lépp ci jublu woon lu ci maanaam ci yooyu moom indibillah ma sa tam ma ta ila billah wa ana alhamdulillah rabbil alamin salaamaaleykum mooy li am solo ndax wax dëgg yàlla toog ak ñi la jàngal wax ci seen kanam ak yeneen i borom xam-xam loo xam ne kenn ku ci nekk bu kañaan ñëwul ci yow mu jiitaroo la loolu sax la yàlla fay la lii rek lañ ci bëggoon bu ko defee nag ñu bokk déglu suñu kilifa ñun ñëpp tabarakallahu di kilifa bu mag daa am loo xam ne modeste ak baax moo tax mu di ko bañ soo ko tuddee rek mu ne déedéet boole ko docteur rek mu bañ te dafa bokk ci lijaase yi gën a kawe ci njàngum arab yàlla may ko ak yeneen waaye yooyu yëpp nag am na lu ko gën a kawe mooy jikko ju rafet bi mu jàngee ba pare am yar am teggin am jikko ju rafet itam jox ay nit yoo xam ne nit yàlla la ñu baax boppam ñu defar ko ba mu nekk nit kooku nag moom la waa Càmbeen am nga xam ne fu nekk mën nañ ko faa yóbbu tiitaroo fu mu taxaw itam fu mu waxe ba pare képp koo xamante ne la mu wax neexu la mooy bañuloo ko waaye dangay nit koo xam ne boo sañoon mu bokk ci yow dong loolu la waaye ñun la ko yàlla baaxee ñun waa Càmbeen mooy Oustaz Ahmed Loum mi ngi nii toog tabaarakallahu wàcce boppam lool te kawe lool bu ko defee nag moom mooy tëj kàddu yi waxtaanee ba pare foofu la kàddu yi yam incha allah ndax pour la boo xam ne buñ ko defee ren ba déwén jàpp kon loolu su amee ni ku ñëw war ngaa teew war ngaa fexe ba booy dem yóbbaale dara li nga yóbbaale mooy lan mooy yokk ci wàllu mbokk waaye yokk itam ci wàllu xam-xam ndax am nañ ay mbokk yu baax waaye am nañu boroomi xam-xam su ko defee nag loolu mooy tax ñu koy bàyyi xel ñoo ngi nuyu bu baax a baax oustaz Pape Madiaye mii ndeysaan tabaarakallaahu di ko baax di kenn ci Mouhamadou Lamine nii ak ñun ñii di nit ko baax ànd ak ñun jóge ba Dakar ñëw ziar nañ ko pour bi ñun ci li nga xam ne moom la oustaz Gora doon wax bismillah oustaz naaw bi des naa yi cheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim yàlla di lay seedal nii ñi ma xam jege ma ñëpp xam nañ ni fan yi wéruma góor nag dama yaakaar ne ku ma yërëm la waaye njëkk yërëm moom dama yaakaar day ñëw waxtaan ba ñu téyel ma waaye moom bëgg ma ko féetale daw na te góor xaw ma ban année la juddu xaw ma ko waaye man 113 laa jàng la dara jeexal waaye ba jàng université ba jeexal université ba ñu bis Sénégal ba toog fi ay at maa ngi doog a ñemee jàngale la dara ñu mën a déglu loolu nag du man yaa ma ko jàngale waaye topp naa ko ci yow topp boo xam ni xam naa ne léegi sax na ma toog fu ne jàngale la dara loolu nag sax la
li nga wax ne sag la wax naa ko yaayam sànq ma ne ko ñun famille bi yëpp dañ ko war di ko ñaanal maa ko jëkk judd waaye moom ma ndax loolu noonu la koy waxee jëfi mag lay def yàlla na ci yàlla saxal te yàlla mën ko ci catu yàlla na ko ji waaye xale la boo xam ne daal yaakaar la loolu mu def noonu ñu koy wax dañuy yaakaar ci moom wax ëllëg ñu gis ci moom lu raw loolu yàlla mu ci gis boppam càmbeel nag bu ci dee wax ba dama ciy doggul tuuti rek avant may dem ci ndono yi dama relation càmbeel ak yeneen famille yi man nañ ci jàng lu bëri ndax bu ngeen maam góor mag ni ndaabi ni mu daawa ni ñooy ay doomam lañ famille ñoom ñooy càmbeel mais maala an zawjaati yi lan la ci ñuy takk famille ñu takk ci la ñuy xam ne qualité famille bu ne ci Sénégal soo demee takk jabar ñëw takkaat jabar ñëw rek ñu xam yow mu yaay kan mu daawa doomu ndaabi la doomu Serigne Ngingue la jëkk a takk ku sant Fall mooy maamu Cheikh Fall mi ñu ànd ak sàmm yi doomu Serigne Ngingue du woon ku ndaw Ngingue moo gënoon a fort dëkk yu bari ci Sénégal Grand Place bi muy taal Pire ak Ndiagoula yi Ngingue la ci bëggoon teg na ñëwu ko woon Ngingue Fall coono Sakal la 4 kilomètres Sakal la Ngingue ak Thiamène 3 kilomètres la wala 3 kilomètres tuuti Ngingue boobu am na ay kilifa yu mag yu nekkoon feneen ñëw fa jàng si fa bokk na ci Serigne Koki bokk na ci Cheikh Ahmadou Bamba bokk na ci El Hadj Malick Sy bokk na ci ñeneen ak ñeneen ñëw fa jàng si fa Mamadou Awa bi dama takk foofu doomu famille Fall boobu Zeynab Fall dem na fa takk doomu El Hadj Ahmadou Wade man kooku jur sama yaay El Hadj Ahmadou Wade moom la El Hadj Malick fekk si woon Ngingue El Hadj Malick mu xaddam ñu ma àndal yëpp ñoo def seen effort fekk ko ba mu des kooku El Hadj Malick nga def effort ñoo fekk si ko dëkk moom ci këram yàgg fa muy dem mu ne ay sëtëm ay gorom ak i jarbaatam ak i xaritam topp leen xale bi comme avenir nii topp leen Malick nii yàkkal ko taalibe bi mu amoon yëpp fekk moom am na boobu ijaasa joxe na tariqa lu bëri El Hadj Malick di xale ci kanam mais dafa gis rek xam ne kii même bu dee xale mooy mag ñi loolu la wax nit dina la mujj juddu te mag loolu si càmmeel def ko du hasard El Hadj Malick ñëw na càmmeel ay yoon sëñ Babacar Si ñëw na fa keneen ñëw na fa Maam Rawaan Ngom ñëw nañ loolu li muy teg rek mooy càmmeel amoon na benn maxaam bu mu amoon ci dëkk yi gàndaloo te li ko joxoon mooy loolu mu xaddal yi lekkoon foofu dañu Maam Rawaan Ngom Paal Mayoro Sall ngi kër Daaw Gay maam Daaw Gay ñu ni kër yi nekkoon fële Nayobe njare wax dañaan ànd tuur boobu di dem ci seet El Hadj Malick seen sëriñ di dem di ñëw bu ñëwee bu essayé rek mu ne mbaa ngeen werante sama wóor ci sànn El Hadj Malick ngeen jox loolu ñu laa yenn saa yi dañuy wutee ci masala mu ne bu leen di wuteeg moom mbaa su ngeen uteeg moom man maa ngi ànd ak moom ba ngeen may yey mu ñëw ak moom ci daaraam ni ko bu ma jàngalee ci suba ñi ma jàngalee ci suba yëpp ngoon yaa leen di jàngal ñi ma jàngal ci ngoon bu suba yaa leen di jàngal bari na ku nekk dooloon ci daara El Hadj Malick ñu ni sa niilam la te sa sëriñ la woon ndax dana jàngal na te moom El Hadj Malick sax jàngalu ko foofu dafa jàngal ba pare doog a dem te wax nañ ni ay mënu bi kii noonu wax moom moo ko toppal El Hadj Malick waaye mooy taalibeem nag mooy taalibe El Hadj Malick nag ci côté tarbiya El Hadj Malick ay sëriñam de mooy sëriñ mooy sëriñ fu mu jur njabootam bépp El Hadj Malick seen sëriñ am na ay rakkam yoo xam ne moo nañ ci Sëriñ Touba dem nekk murid mu daaxale neen yéen ñoo mu seen jébbal delluwaat leen kooku doon ñibbi si dikk ba lu gën a jëm benn mbooloo mu laaj ñii lan la ñu nekk benn nit sëriñ fa nekk mu ñëw muy El Hadj Malick moom itam mu jël ko boole ko ci mbooloo càmmeel sens yooyu ñu am nag mu tegaloo te ñi am loolu ñëpp niroog ñoom ñun dañu yaakaaroon li ñuy xale famille càmmeel bii nu dëkk bi nu xam bu Sakal bi moo mel ni ki doon wax ni xamuñu koy naan sàngara xamuñu koy tox xamuñu koy jàng alxuraan xamuñu koy def lu bon waaye lu gën a xamante ñeneen càmmeel ñi ñooy ñun nekkati ñi ñooy ñun kon ci laa xamee ni famille bi ni muy yaatu benn qualité la am
famille boobu nag war a dundal loolu su koy dundal fu mu koy dundalee na dem seeti sëriñ ñooñu bërki dee mu def nañ ci ay xatuwaat def nañ ci ay paal an góor mi àndoon na ci ñu dem paal jaale ci xalifa ba wax leen ni dañoo ñëw pour dundal kóllëre bu fi maam yi bàyyi woon bu ñu nag leen mag ñii waaye ñun suñu morom yi fi nekk nañ jox seen loxo teg suñu loxo luñ xewle nañ ko yëg ñun loolu xewle nañ ko yëg ñu bokk leen ñu kontaan ci noonu lañ koy defee yeneen kër yi ma tuddoon yëpp ñu ngi muy famille Mame Mayoro Sall muy kër Daaw Gay muy Nayoobe muy Njare Waati muy Tiwaawan bi nga xam ne moo doon gëblëga fépp dañ fa dem waxtaan ak ñoom ci dekkal ndona la nag mooy lan du turu rëy bi de du mbooloo mu bari mi de du sol ay dene la ay kakkaat de déedéet mooy tegu ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tracé woon ni lii la ñoom loolu lañ doon def de suñ dikkee dundal loolu topp nañ ci loolu suñ ñëwee nag di dundal leneen danoo échoué ñun ak ñoom suñ ci gisee ku ànd ak ñun ci loolu ak ku mën a doon ne surtout ku mu doon ci ñoom ñu ànd kooku liggéey ku ko nanguwul ñu bàyyi ko ak surtout ku mu doon ci ñoom tamit dama ma sa waxoon fii ci daje bi ñu dañoon daaw kër fële ca parc Thiaroye ni Sénégal am na famille yu mag famille yu Sénégal yëpp ànd nañ yu baax la ñëpp d'accord nañu Mbàkke famille bu baax la ñëpp d'accord nañu si ak Taal ak Ñas ak sant yu mel noonu ay famille yu baax la ma ni leen waaye benn ci yooyu doomu ma ni yaa gën famille Samb gëmmoo ko benn ci ñooñu kenn nit ci ñooñu mën naa gën bari ci Càmbeen waaye famille ba yëpp gën Càmbeen yëpp amul du si du Mbàkke du Ñas du Taal du beneen Càmbeen bu jël li famille yi baax ci Sénégal famille yi Sénégal di saboo réew mi dañ ko ciy boole waaye ñooñu gëm ñu kenn gëm ñu benn famille Sénégal lii ngeen ngi rek mooy tegu ci yoon bi yonent bi terrassé woon ni yàlla nee na ngeen jaar fi jaar boobu ñu ci jaar tegu ci yoon mooy li ki doon junj ci maam góor mag dégg naa bi nga Birame Ndiémé ñetti daxee génne ko Jolof dafay ko tëkku moom it ni dana fay ñu dem mu jàng ñu ko waaye sa góor ga buur ba nga doon wax de maa génn na léegi muy danaa fay rek ñu dem mu jàng ñu ko dee na xaw ma dee na xaw ma am dee cee des muy danaa fay rek waaye xaw ma moom fekkee na ko comme fekkee ko bañ dàqee Alboury mu génn Sénégal mu kon génn na Jolof ku génn Sénégal kay génn nga Jolof dem naa man ba fañ ko suul ca Dosso ci Niger dem naa man ko sëtu gouvernement ni taxaw yo ñaanal ko yàlla waaw fay ko ñaanal naa ko yàlla loolu la ñu ko wax rek mooy mag ñooñu mag yi doon liggéey alxuraan dañoo ñaanoon liñ doon ñaan day feeñ ci seen i njaboot pour dundal ko nag dañuy def ne toit bi li ngay dégg ngeen communauté européenne li ngay dégg seen dañuy dekkal ànd ak seen maam yi àndoon ñëw la seen maam yi ñun fii léegi am nañ benn groupe boo xam ne ay européen rek ci bokk Macky Sall mënu ci bokk Abdoulaye Wade mënu ci bokk Senghor mënu ci bokk da ngay nekk surtout De Gaulle ma nekk surtout Kistner kii nekk surtout kii ñu toit bi colonisé woon fii ñu ànd pour lan pour suñu jaam yi démb continuer nekk suñu jaam waaw ñun ñi bëgg a libéré wu bu ñu ànd libéré suñu li ñu nekk libéré li suñu maam yi doon jéem parce que ku taxaw fi naan mag ñi am nañ ndam da nga xamul lan mooy ndam rek Cheikh Omar Fouti avant Cheikh Omar Fouti Souleymane Ba Abdou Khadir Kane seen après ñoom Cheikh Hadj Malick Sy Serigne Touba Maba Diakhou Ba ñoom ñëpp li ñu doon wut lii Sénégal nekk rek déedéet bu dee lii rek lañ doon wut li ñu doon wut dara ndax li ñu nekk Sénégal carte ñu ngi koy jox xale bu jël am 14 ans mu jaay boppam 15 ans boo ko mayee sa doom ñu jàppati nga tam waaye bu jaay boppam jox carte sa kër bu la def nga bugg ci ama mu jàkkaarloo kër imam bi def ko baakaarandoo kenn du ci wax ñi ko doon ñooñu loolu lañ doon fekk Omar Fouti Cheikh Ahmed Bamba Maba Diakhou ñooñu loolu lañ doon fekk mais terewul li tubaab bëggoon moo fi nekk tey dama ni tubaab yi dañ ñëwoon di xeex ak Lat Joor di xeex ak Alboury di xeex ak Maba Diakhou gaa yooyu yëpp mais bi tubaab yi demee doomu Lat Joor moom fasu Lat Joor ko ëpp doom wax naa ko benn bis benn rajo benn waaye téléphone yi ma ne ma sëtu Lat Joor la ma ne ko waa Batin waaye mbaaxaan moom maa la ko ëpp doom
maalo bu ñu ko indee ni ko raay baa ngi dafa xaru mbaaxaan mu nekk chef de canton di liggéeyal toile bi di toroxal nit ñi ñuul Alboury ñetti doom la amoon Buuna Sidi ak Baata ñoom ñëpp ay chef de canton la ñoom kon ñooñu tamit li seen bàyyi doon xeex dañoo mujj di dund contraire ñun tamit suñu maam yi lañ doon wut suñu demee dundal loor ba loola ñëwaat ñun ay sët yu mat sët ñu mat a dénk ndono la waaye bu ñu defee contraire ba rek dee moo gën ci ñun loolu mooy li jaar wax sët ni ko sa maam dafa am lu mu bëggoon dara gën ci màgg li yàlla bëgg leneen lu maa doon te dul yàlla bëgg rek moom moo ko bëgg ku mu neex bàyyee ko ku mu neex topp ko ca bu fekkee ni du ànd ak bàkkaar waaye bu dee li yàlla bëggoon boo ko bàyyee dañ ci am bàkkaar loolu mooy li ma bëggoon ñu jiitu góor la nag dama bëggoon mu dem ci moom mi nga xam ni gis naa ni macha allah parce que dafa xaw a daw te góor daw xewi na de gis nga bu ñu la joxe des responsabilités jëleen ba mu mat sëkk gis nga nit ñi doo ko ñu de ku ko mun amul rek duñ la ko jox jëlal ba mu mat sëkk te ak fayda ni ngay doxee nii démarche bi baax na yokkul tuuti rek kii bi nu mu tuddati courage bi xam naa sa amoo ko mais boo ko yokkee dina la baax yàlla dina def lépp incha allah loolu la noonu damay gàttal ni sët buy doon na maamam na xam ne maamam nit la de du jinne du malaat nit kese la dafa def lu bëri lu baax mais na def ihtimaalun def na tamit lu juum la ca juum yëpp mu bàyyi ko moom ñaanoo ko yàlla jéggal ko te fu maam ji awoon yoon mu topp ko asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah ndax ñun ay gor lañu ay kéer lañu waaye ay jullit lañu loolu moo mat a bàyyi xel li am solo ci jullit nag jar bi fëgg dënn mooy fexe ba li yàlla santaane rek ñoom ñi ñu wax ko mooy ñu nekk ci yàlla ne digaluma leen benn yoon lu dul ngeen jaamu ma te sellal ko wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisiina mu ne loolu rek nag lahu diin kon su ko defee mooy li mu wax nii ñëpp kontaan nañ ndax gis nga ni mu ko tënkee li gën a jafe ci wax moom la def mooy résumé li gën a garaaw moom la def moo tax sa kàddu yi wuyoo na tabaarakallahu lijaasa yi nga am ndax ñun ñi ñëpp di taxaw ci ay mbooloo di wax ku nekk jàngaat na ci sa wax ndax yombul man ngaa wax loo xam ne xam-xame na tege na saf na nit ñi waaye nga wax ko ci temps heure loolu mooy problème kon nag yal na yàlla fayal ñu la yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañu bu baax dégg nañu lii daal defe naa ne mooy li nga xam ne tënkoon nañ ko ci ba mu tàmbalee ba léegi ka njëkk a jël kàddu ba ki mujj jël ku jël rek nga ne macha allah yal na yàgg yal na sax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah kenn ku ne nag fa nga jóge woon ñëw ci jàmm ñi ngi lay ñaanal yàlla yal na nga dellu ci jàmm loo fi indi woon muy tiit di jaaxle di soxla lu mu man ci doon lu ne yal na yàlla teggi la ca bon lépp sànni ca àll ba bañ a teg kenn te booy ñibbi nga yóbbaale yiw yal na yàlla suturaal ñëpp kon nañu bokk déglu nag xaaji ma yoro moom mi nga xam ne mooy tëj kàddu yi te yore woon waxtaanu jëm insha allahu taala jàllale waale ay information ñu daal di nag joxaat imam yi ñu def ñaan bu ko defee ñi ci waañ ba bu dee ni ñuy dégg ñoom itam ñu daal di jege si indi añ yi bu ñu paree rek yewee kuwaan ci jàmm kenn ku ci nekk dellu fa ko jóge woon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu ma nuyu xam naa da ngay bàyyi ñun ñu joxe information jàpp ñu may ma rek ma nuyu ma beral nuyu Baye Modou Samb ak coono bi ñuy daj ci woote beeg ci bëgg lii wéy ñu war ko ci jàppale suñu bopp bu ma ko nuyoo nag nuyu naa mag ñëpp rek li taxoon ñu jël kàddu xam na ni fu mel ne Mor bu jëlee bu waxee daanaka jarul ñuy wax waaye bu jëlee kàddu bu joxe information la rek information bi mooy le 12 avril bu ci yàlla yóbboo jàmm Càmbeen Samb bu Sàkkal
dafa am tour bu mag wala ziar bu mag bu ñuy def léegi depuis 2005 ñu ngi koy def depuis 2005 ñu ngi koy def ñu koy def ren fële sa Càmbeen te du Càmbeen sàkkal booba rek Càmbeen mbooloo mi nga xam ne ni moo ko ëmb tudd ARDT te lu bokk si ñi ko jiite ressortissants yi dafa am ñu nekk ginnaaw bitim réew dafa am ñu nekk Ndakaaru am ñu nekk Tiwaawan am ñu nekk Mbuur am ñu nekk Louga am ñu nekk Saint-Louis ñooñu ñëpp ak ñu nekk Mbodj ñooñu ñëpp nag ñooy daje le 12 avril Càmbeen def suñu ziar lu mel nii rek lañ fay def dajaloo ñu waxtaanoon ñu si diine bu soobee yàlla ren ñi ngi seen tuyaat Njool Fuuta mu ñëw teewal lu ko ñu leen fay invité yéen ñëpp ngeen ñëwaat waaw ñoom imam Bachir Ngom Ahmad nee na imam Bachir Ngom tamit invité nañ ko donc information boobu daal mënuñu ñëw fii am na yeneen yu mu àndal nag ay kon mu tuddati consultation médicale ak yu mel noonu yëpp danañ ko fay baaxoo def danañ ko faa def yooyu yëpp daal bëgg nañ ñëpp fekkee ko di ñaan yàlla na fi yàlla yóbbu jàmm xale yi ñu leen di encouragé xale yi mbéyeen yi gis nañ taxawaay bi ñuy am du ren rek at bu nekk dama leen di seetlu dama leen di tudd fu ñu dékkul te xam moo leen sax dama leen di gis seen taxawaay may profité di ñaax xale yi Càmbeen mu sàkkal ñu am taxawaay bii ci jataay bii ndax doo leen ci gis peut-être moo aaye ñëw nañ waaye si organisation bi taxawaay bii nga xam ne moom la xale yi mbéyeen yi ak xale yi budi yi di am di organiser bokkoo loolu mooy doxal mbir mi ñuy profité si tribune bii nag di leen wax yeneen yii di ñëw bu nu ko joxee tamit bu nu ko joxee Mor Mati danoo bëgg yii di ñëw muy ñëw waa boñ yi di ñëw ñoom it di fekkee ñi di wuy ji ñeneen ñi xale yi Càmbeen yi aussi bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi ndaxte danoo soxla xale yi fu ñu bokk rek xale yi Càmbeen bu mag ñi xamante te xale yi xamante wul seen mun yi defe naa liggéey bi dana des te lu doxal liggéey bi rek lan bëgg loolu rek lan bëgg président Lamine ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax effort yi ngay def di la encouragé di ñaan rek di beesalaat doléance bi amoon daaw depuis 10 ans man ñi ngi wax comme ni jataay yi wutal commission boo xam ni dañ koy bind ñu koy bind li fi génn tey defe naa loo si teg rek da nga am téere bu baax te lan doon wax depuis ñoom Baye Moussa di wax maa ngi fàttaliku di jataay yu mel nii bu rëccee rek bu baax te waru rëcc te loolu defe naa taxawaay bi bu ngeen si defee ay jéego rek dana baax te ñi ngi leen si yaakaar te xale yi xam naa ni am nañ mën-mën bi am nañ yéene bi ñu mujjee fenn rek ñi ngi jégalu ma sëñ ci ñi ngi guddal wax ji wax ñaari waxtaan yu njëkk yi dafa am ñaari yu ci dégg Mor Mati dafa wax ba daaneel wax diggante histoire Càmbeen sàkkal jofal ko ci bàyyi Alburi gërëm benn dañ jote gërëm benn dañ jéemee jote Oustaz Mansour wax ñëw ci Alburi ma yaakaar ne nag bu doon jàngat day mel ne maami Càmbeenu sàkkal est-ce que magul maami Càmbeen buuri ndax kële bàyyi Alburi la doon jëflanteel kii doom ji la doon jëflanteel ci ñàkk a xam histoire rek ak ci xool jàng chronologie histoire ñu ngi koy jàngalee loolu ay tomb la ñu bëgg ñu bàyyi ko xel kii moo gën a yàgg kële laaj bu am solo bi nga xam ne nii moo jaralaat aussi mooy bi Mor Mati wax mooy maam Birane moomu ñuy wax ñun booy tudd suñu maam dañuy dem si maam Birane waaye maam Birane rek desaat maam Birane Samb xamul maam Birane Ndumbaan la wala maam Birane lii ngeen di wax la. ñang la sant. ah. Ndumbaan ñang la sant sant. xëy na en tout cas dama bëgg ñu gën a ubbi foofu xale yi dañ leen di ñaan ñi yittewoo histoire ñu gën a
xool ñu gën a gëstu loolu ndaxte foofu rek laa gis tur yi di ñëwaat maam Birane dafay ñëw à chaque fois day ñëw nan gëstu foofu te xam ne mbir mi aussi lu nu war a bàyyi ñeneen ñi la fii 50 ans xale yi ñëw xëy na sax ñee la wala ñeneen ñu gën a ndaw ñooñu war nañ fekk ñun ñu bàyyi leen fi daal loolu daal la ñuy ñaan bu baax di fàttali suñu bis boobu di jégalu nag ci kuréel gi bu baax a baax a baax sëñ Bour. moo tax ñu yor gës loolu jërëjëf sëñ day wax ni xam nga cellule ARDT maa ngi koy tudd léegi ARDT mooy danoo am ay carte de membre indaale nañ ko pour cellule Bonje depuis 2005 lañ ko waroon a sos léegi nag indaale nañ carte yi chef de village nga gisee Moodu ngeen fexe indi na kalbu yi bu ngeen ñëwee ngeen liggéey si bu leen kenn jiitu ziar ba na xale yi gis nañ seen taxawaay carte membre yi ñëw na carte invitation pour ziar yi jox nañ ko danañ ko teg sa loxo nga xool si ñi ngeen koy jox ñi ngeen ko teg seen loxo donte at mu nekk nag kenn mënu leen càmbeen waaye nag danoo bëgg mu gën a nose rek ni ñu ko defee Louga defe ko Thiès amee ko Tivaouane ñu amee ko Bonje parce que Bonje càmbeen la bokk ñun ñooñu ñëpp nag ñu ñëw bokk ci ziar bi kii maanaam famille bii nga xam ne nii mooy famille bu mag bi te moo gën a wisaaroo nag moo gën a wisaaroo di dellu nag di wax xale yi wax dëgg yàlla yaakaar nañ leen man lii depuis 2005 maa ngi si de alaaji daal bi bàyyi Moodu waxee defe naa man la njëkk a woo wax man daje naa say mbokk ñu dëkk Colobane yéen lii ngeen di yëngatu am na ñu ñeneen ñuy def loolu feneen mu wax ma Colobane wax ma Cambien ma ne Cambien ma jaaxle trop te man defoon naa ne ñun rek a sant Sall waxoon naa ko daaw ñun rek moo tax at bi ma njëkkee ñëwee xamatuma tey wala xamuma waaw toog naa ay at yu bari daam di ma soññi heure bu nekk bàyyi leen toog Dakar rek mbokk yi jóg leen ngeen seeti ñoom bàyyi moo ñu dem ngeen ginnaaw daara dem tey ba dem yooyu yëpp pour loolu bëggoon affaire yi rek te loolu aussi li nga wax moo ubbi fii loo waxantee moom rek bu ñëwee mu wax ko loolu nag amul droit mu seey ñu ngi jaajëfal ñëpp di dellu di encouragé xale yi di jaajëfal seen mu téye débat bi yal na yàlla fay ñëpp ñu ngi jéggul si wax ji di encouragé suñu doom Baye Gora ak imam yëpp jërë ngeen jëf. waaye aajo yàlla yàlla faj seen aajo kon ba yàlla dafa defal lu gudd ak wér ba fekkee ko déwén bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Fatiha salatul Fatiha ayatul kursi Ikhlas Falaq ak Nas tëjee ko salatul Fatiha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه الأخيار xëy na bariwuñu tey yàlla dogal na ñun dañu war a jox tuur bii ñëw xëy na askanu Cambérène moom ci Tivaouane ñun sunu askan lañ bokk ci askanu Cambérène Sakkal Cambérène Samb ñoo fa gën a bari mën naa wax ne bu ñuy dem seen Cambérène ziyaaru Cambérène daanaka dañ lu mat ñaari kaar kon tuuti fa bari nañ fa tabarakallah yal na yàlla may ñun ñëpp ñu fekke ko kenn bañ a manqué ñi fi nekk ñëpp ñëw ñeneen ñi nga xam ne amoon nañu gàtt ku ci mel ne imam Mansour Samb imam Mansour suma rakk la joo bokk ndey ak baay ku ne xam askanu Cambérène xam nga imam Mansour Samb donc dafa nekk tournée fii nga war waaye jowoote na fi joxe na gàttam ñu nañ ko teewal ñu teewal ko fële ba tax na ñuy sant ñëpp di leen wax ne ñun askanu Cambérène waa Budi yi toog ñun dañ daan dem Budi te ànd ak sëñ Mansour Sarr dafa ñëw waa nga sëñ Manirou Sarr di dem Budi bi des moo de askanu Cambérène dafa am lu rëy Tivaouane jumaay sëñ Babacar Sy
fa ñu denc soxna Umul Xayri si di doom si Babacar si denc fa sëriñ Abdourahmane Sarr di jëloon njaboot ci maam Alaaji Malick doon ko denc fañ ko rob fa ay doomu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum fa la ñu rob góor gi Omar Samb bokk ci famille Càmbeen bii ñu génnee àdduna ku ne xam ne Omar Samb ni moom sëriñ Cheikh ñoo nekkoon dañu nañ ko yóbbu ci jumaay sëriñ Babacar ca kanamu jumaa yi ñu denc ko fa kon donc tey Càmbeen am nañu sunu maam boo xam ne ma nga ca jumaay sëriñ Babacar si ñu denc ko fa loo xam ne bariwul ñu fa am ndax à part moom su san saara fa nekk ak siyel yi ñoo fa nekk moom moo fa nekk ci ko san Samb muy wax góor gi Omar Samb nekkoon na sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum non loolu sunu fertal ñun askanu Càmbeen lu ñu bëgg la Omar Samb koo xam-xam ni lépp sëriñ Cheikh moo ko yoroon macha allah ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen baalu àq li wane daal askanu Càmbeen moom groupe bi xëy na moo ñu boole waaye Tiwaawan ñëpp sant Samb ñu ngi seen ginnaaw bokk ci tey suba lu gën a woote ñoo ca lu ngeen fu ngeen aw ñoo fa incha allah jërëjëf. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk askanu Càmbeen yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak di leen masawu coono ci déplacement yi ngeen def ba ñëw fii te ak mbokk rek tax di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla fa yiw kaddu yi nag kaddu yóbbante la rek ma ciy jéggalu nag ci samay kanamu kilifa ak samay kanamu wajur yi fi nekk ndax ba ñuy déplacé wu buuri di ñëw kilifa gi daf ñu yóbbante woon ay kaddu ne buñ demee nañ ko seedeel ci mbooloo mi jëm ci seen moor mi ak Baye Modou mi dem ak man ndax Baye Ousmane Samb mi nga xamante ne moo seen mag ak nijaay Aliou Binte ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye Imam Ibrahima Samb mi nga xamante ni moom moo fa jiite mbooloo mi ci wàllu diine ñu ngi rafetlu seen taxawaay ak uuf gi ngeen uuf seen doom yi ak seen rakk yi wuutu leen ci taxaw ci liggéey bi nga xamante ni ñoom ñoo ko waroon a def te yàlla dogal léegi ñu xaw a tële ñu ne nag bu ngeen demee ba yegg ci tuur bi na ngeen leen ko féddale sunu wóllëre ak Haj Modou mi nga xamante ne ñëwoon na sax gàmmu guur yi wax dëgg yàlla pour dox si tànku mbokk waaye ngeen santal ma moor gërëmal ma ko wax ko ne bu yaram ni maye woon moom mooy déplacé wu ba yegg si bii waaye nag alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla di ko ñaanal yàlla yokk wér gi waaye kàddu yooyu daal laa ne woon naa ko yëkkati ndax it comme dañ koy filmé te kaset bi day wër àdduna te ñu yóbbante àq la ngeen baal na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sunu mbokku Cheikh Samb bu Thion bokk ci askanu Bégaay Samb mi ngi fi te jox ko mu sànni kàddu Ousmane Samb bu Touba ñëw na macha allah nuyu na ko ak Aliou Samb ak Iliman Samb bu ñii bi tabarakallahu wallahi képp koo xam ni war naa laa tudd bu ma la tudd rek jàppale tudd naa la xel moo ma tudd léegi ma xel def si kenn rek wax ko Fatou Thiès waaye amul kenn koo xam ni bañ naa laa tudd wala bugguma laa tudd sant naa ñëpp famille Agnès Baye Tafa ak jiitu ca ñëpp ak seen soxna yi famille Sareen Baye Moussa jiitu ca ak ay rakkam ak seen soxna ñëpp famille Thiamène Samb gi ñëpp bàyyiwuma kenn ku ma tudd ak ku ma tuddul sant naa la gërëm naa la incha allahu danañ dolli di la ñaan incha allah rawatina sama dëkkandoo yi poñe yi sama doom bañ leen sama doom Pape Ndiaye di ma xam ñëpp groupe daayira sopp nekk gis nañ leen ñëw na fi boole seen xaalis joxe groupe sopp nekk bu Thiaré gis nañ leen yal na yàlla gis yal na yàlla yëg ñoo fas na kay déglu merci di jéggul lu kàddu yi gën xam ni ñoom koy bëgg a yëkkat ci ndigal lañ koy defee muy ndigal sama nijaay ji ci seen tàmm nekk ca coon ginnaaw bi ma nuyoo mbokk ñëpp gaare ñëpp wala àq ñëpp baal àq ñëpp kàddu gi xëy na bëggoon nañ ko programme woon waaye xam gerte xam nañ mu ne bàyyi leen noonu
waaye comme que ñu war a ñëw na tudd yaay seex joxaat na ko xanaa yàlla moo doon kàddu gi dana jóg waaye programme woon nañ ko sax waaye maa ngi leen ci jéggul lépp lu ci dëng na ngeen xam ne man Ibrahima Samb ñu gën koo xam ci Ilimam Samb di doomu góor a Samb ak Faati An Samb cosaanoo mbaaxoon waaye nag cosaan bu pire mooy càmbeen ak bégaay ndax bu ma xoolee sama wàllu baay càmbeen sàkkar la waaye bu ma xoolee côté ndey gi mooy nijaay seex mii di bégaay Samb kon ñun ñaari tànk lañu dañoo tërale waaye nag jóge fu nag suñu maam door xeñtu alxuraan ak sunna ba dem mbaakoon ñun fa ñu ganee àdduna muy kan maam Mayoro Samb moo jur papa yi daam ñi toogoon léegi di wax kon côté boobu laa leen di waxee waaye nag kàddu gii ma yëkkati moom ci ndigalal ni yaay seex nii laa ko yëkkatee ndax moom kàddu gi nag mooy suñu kilifa ci lépp ci côté yëpp li ci des moom ci wàllu càmbeen moor ak góor a waxal nañ ñu ko moo taxoon ma bëggoon leen faa yemale kon nag ñu ngi siyaar ñëpp di bala ak ñëpp di wax ni Bégaay Samb waroon nañ kenn teew si waaye jamono moo xate kër maa jóg ci léegi ma bokk kenn waroon na faa jóge waaye jamono moo xat nag ak juma bii paasa ñu seen juma man nii dama caa demoon kon yooyu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ni mënul ñàkk waaye daal di wax di turu yaay seex li mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla lii na gën a yaatu li koy yaatu nag mooy comme nii ñu def fi ndax boo dee mosu fee ñëw comme ñëw na fi tey dana dem coon dana dem ñii bi fi nga xam ne man xalaatal nekk fa di liggéey te foofaat yaakaar naa ni mooy ma gën nekk ma ni tañ sanam jàngeen kon na ngeen ñu bàyyi xel te ñaanal ñu ci loolu yàlla barkee ko li ma ci bëggoon a wax yëpp du ma ko mën a wax waaye li ma bëgg a wax daal pour am Samb ko nekk foo nekk nekkal royukaay maanaam moom laa gisagul bépp càmbeen bu mën a doon foo nekk nekkal royukaay te bañ dañ naan acam nag mooy lan ñu fekk la ci li neexul yàlla fekk la ci jëlee fi jàmm fekk la ci defari jàmm yàlla ci yàlla musal kon daal damay bañ a guddal li yaay seex nee na muy nuyu mbooloom yëpp moor sama yaay kontaan na sant na bu baax xëy na programme bi ñoo ko وشيء بطيب الأماكن أويت صوت سيدنا محمد دفلني علي الله عليه وسلم لما تغلت بعيني وكلتاهما ربنا من يبنني الله عليه وقدر ينجل محمد إن حب النبي خالة لحمي وإذا بي وتمدون يا محمد الأمين يا محمد الأمين وعلي لما دفن بعينين وكلتا رغبا